cey tali bi cey tali bi xanaa doy noo suy poobar ci tali bi wala kaani yàlla yàlla def jàmm waay chaque jour rek lu bees rek kenn mësta gis lii xam naa ne daal oto yi moom ni kilibité moom yéeme na doy na waar 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar wéy leen toppal 94 Walf Sénégal gis nañ abonné yi gis nañ partagé yi gis nañ semi gis nañ commentaire yi surtout commentaire yi macha allah ñu ngi leen di jaajëfal réew yi fasantikoo yi ngeen nekk yëpp dañ leen fay fekk rek kenn ku nekk ñu jox la loxo di la jaajëfal bu baax a baax gis nañ topp gi voilà xam naa ne daal tali bi moom wax dëgg yàlla soog yi moom bari na lool vraiment daanaka mën naan daal semaine bii moom voilà semaine bee moom ba ci njeextalu semaine bi tàng na lool voilà yàlla na yàlla nag dolli jàmm ci réew mi voilà daati wàcce ndox mu sedd gi ci réew mi ba voilà soog yi mën a wàññeeku baax a baax a baax a baax ndax yéeme na lool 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 wàññee voilà Macky Sall gis nañ ku ci mel ni Mame Birame def ay révélation ci moom maanaam daal Macky moom xam naa ne moom bi muy laaj réew mi dafa yàkkamti woon pour nguuru pour doon milliardaire man loolu laa jàpp ndax bien yi ñuy wax lépp am na ko bu ñu calculer moom diggante bi mu ko amee daal vraiment loolu mooy nax na Sénégalais yi daal ba nguuru ci seen kaw ndax nguuroo ko safoon moo ko neexoon moo ko njabootam ndax buñ la waxee liñ lay wax ci ay bien da nga naan non kan kii moom dafa mel dafa doon alal ji ci baayam wala maamam wala yaayam te amaana daanaka mën naa ne ci famille bu pauvre la bokkoon voilà kon sénégalais yi chaque jour saa su nekk mag ñi daan nañ wax ni bu ngeen dee tànn dee leen xool ñi ngeen di tànn bu baax voilà du nit dafay ñëw présenté wu sa kanam rek làkk ñaari français rek voilà bu ko defee rek ñu ne voilà waajaa ngi ne daati ko sumu karawaatu rek ñu ne waajaa ngi loolu tey jii moo ñu indi lii yëpp ñun dañ daan gëmm rek di tànn ku ñu mere rek ñu gëmm rek tànn moo tax tey bi ñuy tànn ñii ke gëmmuñu tànn de voilà moo tax ñi nga xam ne nii dañ lay nax ba jël pouvoir bi nekk ci seen bopp nekk ci seen njaboot ndax bu nu wàccee ñu dem noosi ci yeneen réew bàyyi sa réew mu gent kay noonu lañ ko mën a tuddee parce que mosuma gis benn président boo xam ne ne am na fulla ak fayda defar am réew ramassé xaalisu réewum baag yëpp ànd ak moom dem ci yeneen réew di ko fa noosee man mosuma gis loolu moom Afrique rek loolu am occidentaux yi way nañ way goo xam ne bu ñu wàccee ci seeni biir réew la ñuy des mais boo déggee daal Mame Birame wax dëgg yàlla lim ci indi révélation yim ci indi moom danga naan non kon ñun président bi dañoo nax